Quelle zone là? Derrière l'église. Dernière zone. T'es malade ou zone rien de là? Nous d'ailleurs. Dernière zone. Poudre boy n'a pas de l'eau. L'autre zone, zone, poudre boy n'a pas de l'eau. Dernière zone, sans d'elle nous gâte. Je vais vous donner un peu de temps. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Zone. Wala ma nga bu ñor. Dar kessé wala ma nga bu ñor. Wala ma nga baxal. Dar kessé bu zone wala ma nga baxal. Wala ma nga bu ñor. Bo ci doon. Hey, bo ci doon. Soppi doon, ñeen ci bu gaay ndébé ha. Ñeena. Ñeen zone bi da zone mom da zone spécial. Ñeen ba. Dafa zone zone la defon zone amé zone ha mo man kéré lo jang jang di france xam nga zone bo xamul zone nga xamné lu ñor hé nopil togal hé togal ci souf ngay kaas hé nopil sama yone ko sa yaay musul gi dama fay lak da nga def ni boko yobulon serigne bi tapet day daw xol len gis ngeen même zone ha su ko yobulon serigne bi tapet day daw da nan ki la motax mu zone sa zone di nang koy changer soppi benen couleur par force allah kere na gaw na zone bi deñ wala zone bi fi yepp zone xol nim zone ana dar kessé nga wala ma nga baxal dar kessé wala ma nga baxal lo doon yow han so la yakar so lo yakar so lan so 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 du wex de so doy wex mais du zone wala fi yepp zone wala nim zone jela zone e dal jela zone bi ak ku la sangu ni zone zone be yepp wa ki da peinture bopam so nga ñew pour fajo dang ko yaax lu nga roon def na def zone bi baaxul fi nga dal baaxu zone bi baaxul yow jinn nga wala demu nga han demu nga lan nga gor pire nga la motax nga peinture sa bop waaw dama sa bop la motax nga peinture sa bop zone bi la lu xew deri ay deru mbeut la wala ay deru bul deru jeun ban jeun yaboy wala meurek wala tas han yaboy la kon deru yaboy na set abek da toko wallahi zone nga fi bila ya zone bila ya zone Allah ya ke Allah drop amma ben tan ben ñibi hakuma bo tu sen non bo bu len dam sama garabi amaguma immobile gaay am bu len dam lima jota am bu len mako yakal boy bu yagge man boy bu len dam sama lima jota am ni bu len mako xagn boy amagu ko dara ci aduna bu len ma yakal lima jota am as new hakuma akodi aku jagura sabu simbo traure da soko ndumbara la mbeje la meko dalle abefa bois bois
Voilà. Non, qu'est-ce fagnène malade bu né mais musul na fagn malade bu zone bu zone man kay malade bu né fagnène ko mais musul na fagn malade bo xamné dafa zone malade bi da zone bo xolén délen zone comme ay darkassé wala ma nga buñ mbaxal wala ma nga buñ ñor wala ma nga buñ gréfé xam lo melni ma nga buñ gréfé wala zone bi ni mi yépp zone bi ade lé xéram bi la bëgg musul da nga bëggon musul matna da dañ Faites pas pour nous en sans le son. Wow.
bina.